Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbok yi ñu safo sen YouTube jamono ji TV ñu ngi ni en direct fi ci keur Alhaj Mukhtar Fall di kenn ko xamanteni ci kilifa diine dekk bi la waye nek ko xamanteni jang ak jangale la santion breuwam bi mu nek jotay bo xamanteni nak njabotam njabodu bopam ñoko da wote jamono bu nek waye ane bi ñu genn mbassme ñu teñkon ba nga xam dañ ko mu joona gattal waye ren nak ñu taxawal bis bi ñu fekk ci len fi ñu ngi ni ci kër serigne cheikh omar fall mi nga xamanteni kenn la won ci kër gi ñu ngi ni tok ak domam serigne mawda fall ak suñu baye bu baax bi ñu baye serigne mawda mu nuyu mbokk internet yi bismillah serigne mawda a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأهل البيت كلهم أجمعين مكي جلدي ني سيتان ياب ني لين دي نيو نيب اسلامي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di len ziyara di len ndokel ci bis bu tedd bu mag bi nga xamni moy isra wal mi'raj nga xamni ci la yalla rañana won yon ci la muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallahi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu li nurihi min ayatina innahu was samiul basir mom la yalla waxon rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeb ko wan ko li nurihi min ayatina foko degge rek moy mu ñun yalla ñu won ko suñu kemtan kimtan yoy nak lu yaatu la lu bari la mom la sunu mam makhtar fall jele won digal ci serigne babakar si diko maggal fi ci kokki maggal gogo nak ñu amon jambar nitu yalla pire ku bayam geureum ku ndayam ligeyal muy jëm ju tedd ji di baye cheikh omar fall nga xamni ñun defuñu ko won wajuran ñun serigne lañ ko defon mu amon nak taxaway bu reuy bo xamni amon nako ci dekk bi wante amon nako ci bisu bayam bi yalla dogal mu jitu barzak ñikoy ñaanal yalla subhanahu wa tabaraka taala ligey yim daan ligeyal bis bi na daana ma xon ni ma señ mawdo bis bi baq bu toy la lo am nang ko ci ji bo gese bis bu ñewé duma noppalu duma tal dara lulu bis bi jak moy baq bu toy la ta baq bu toy da ngay ji waxna mako ba tay kon lolé mo don ji ngir yalla ak yoonte muhammad sallallahu alaihi wasallam ak sagal bayam ak sigil bayam ak sigil keur bayam lolé yan nako yalla fay tay ci bir suuf mu nekkon nak ku wajuron geureumon waan mu nekkon nit ku toppon wajuron mom baye cheikh omar fall mi ba taxna amul dara lu ñuy yëngal ci kër gi ba ñukoy yëngal ci dëkk bi te turam wala xolam wala jëfëm wala xelam mu rafet do ko ci gis wala do ko ci dégg ba suñu fi ñu tok mu wuté li yëpp bu amé tay ginnaw yalla njambaram la ak fitam juma ji ngeen sen tay nit ñi diko titoro tay xabru bi nit ñi di titoro tay mbar mi jigeen ñi di jang ñi ci jang jigeen ñi julli par aljuma ñuko titoro tay jëm ju bax ji mo mok fi def lepp ci barke bayam li tax mu def ko fi yalla dako joxon batine mu ne ko borom lijaba di ñaan muy nangul nak bayam moko waxon am kilifa yu ko setti am soxla ne ko li bu fajo dana la wutal keur ci dakaru mu ne inshallah dig nako kilifa ye bañi ñew fi lama fek lam leen defal ma ngi tok ba yalla dogale ci dogalam nak fa'alun lima yurid ken rek la mu yalla subhanahu wa ta'ala waaw def dara mu nangu day fek dogal yalla and ci bama defé lamay def mu and ak dogal yalla ñoo ñew diko sant ci diko gëreem ci niko aaju ja fajuna keri dakaru gi nga bëgg foko bëgg ci dakar mu leen bayi leen ko defal leen mako ñaari soro li sama jumaay bayi ji kon tay dana nexa titro dana nexa wané dana nexa jël té tay wanda jambar ji mok fi def ñu bëgg léral nak baye cheikh mi ana kan moy bayam loolu nak dafa am keneen ko xamni moma ci gëna yey moma ci gëna yell moy serigne mbay binta ndjay mi nga xamni kenn la ci mam makhtar fall kenn la wonit ci baye cheikh mom bu jëlé kaddu gi inshallah taala dana léral mam makhtar fu mu juddo fu mu juggé liko fi indi ba li taxaw tay kon nak fofu lañu teunk suñu kaddu am ba lañu teunk nak ñi sante di gëreem ñi nga xamni ñoy seen bi nga xamni ñoy jël li di leen gëreem bu baax
jamono ji tv jamono ji tv nak yalna deppok jamono ndax jamono bo deppot ak mom do meuna nek ci jamono kon tour reey ngeen yor yalna yalla barkel ko barkel ñukoy setan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli rek bu ko defé dañuy continuer jotay bi ba légui rek señ baye ndjay di kenn ko xamanteni momit ci kër gi la ndax faniyé jallu jotone ñu fi ñew waye jamono ji ñewulon ñu señ mawda taxawon bisu bayam bi mu amone ci taxaway bu mat sekk nak nek bis bo xamanteni ren la koy dogo commencer waye neena inshallah rabbi fasiyena nako continuer ren la koy dogo commencer lepp lo xamanteni man nga ko ci ren rek bu dewene yalla nga man lu ko ci upp ak yu ñew yep inshallah rabbi ndax ku nek xamne na ku taxawon nga ak sa papa wax deug fa yalla nekuna jambar jo xamanteni ku ñepp xam la ci l'islam ji waye rawati na bir kokki wax deug fa yalla ndax fu l'islam musa xewle rek gis neen ko fa te bu waxe rek ñepp nangul ko wax deug fa yalla ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala mu oyeful suuf ci kawm insha allah rabbi mom ak ñim fekk ji ak ñiko fekk ji yeb insha allah señ baye ndjay nga nek kenn ko xamanteni yow ci kër gi la ñu baye nga nuyo mbokk internet yi mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullah xana damay sof sama nuyo rek ci nuyo serigne mawdo mu demale ma geew ki nga xamne nak mom lañu may laaj touti la xam ci mom touti way li xam xam bi gatt gatt mom wërna ma ni goor yalla la won mu ngi gané aduna dekk bu ñu wax dagaj sar fi ci gannaaw luga waye ciosanam boot fal la bi yalla dogalé mu mata dal jang papam yorna dara di jangalé waye def ko jël jox ko rakam ci keur gumba fal ko ñu wax ma fal ndaw moko dalal alquran nim doon jange alquran nit bu nawete mu dem ci tole bu ñoré mu dem ci dara ja ci non lay def ba mokal alquran bi mu mokalé alquran mu commencé jang xam xam bayam genn adina bu ñëwé def ne li sama baye bayyi ñaar do ng lay soxla li sa mayna len ko ñu ne ko ban ak ban mu ne gam mu gi ak dara ci li ci jël len gamu ga moy gamu gi tay waye jamono bobu ci goudi mawlid gi la ko da def waye biñ koy def ci goudi mawlid gi nak ba serigne hadj may laqu serigne babakar ne ay yeen mu xaddam yi daan gamu bayil len sen gamu yoy te ñew ti won fi nu dajje fi goudi gamu gi gamo fi terele ko serigne hadj may ndax ligéne ko diini jëk tare ñu mu amam amna ay at mu gamu fi mais dafa démonter serigne mohtar fall ci bopam waaw amna ay at mu gamu wat ko mu gamu ko fi nak waye bim koy gamu dafa dem ñaan serigne babakar ci ndigal tax musta joyok serigne babakar ben yoon lum ko ne ay ci lolal lum ko ne dit genn ci nga fatali ñu ban année la commencé won gamu wa année bi exactement japp muko ndax déparé wul ci ci mihraj bi déparé wu ci gamu gi dép gamu gi mi ngi ko déparé ci goudi mawlid gi waye boba amna jamono yimu gamu sax boba man na yakane sampagul keur waye dafa massa beug gamu gamu gi gamu nako fune kokil ko mujje gamu bimu nekké ci jum jogé ci daara ma baye mu ndaw bobu mu nga jëk dem dekk bu ñu wax dagay sar gëm gané aduna fa la déllu fekk fa mu xaddamu sey dañ may bu ñu wax sey alo sal ci kom mom la commencé jang xam xam jang na ci serigne samba yassine sey jang na serigne jaga ndjay jang na serigne aloun ba jang na serigne mor awon jogo sey jang na ci ben serigne bu santone gey dem fatirum ci messeri teug fa la commencé tafsir alquran agalé ko serigne aloun ba da doon wër nak borom xam xamé té boba mi ngi yoré daram di jàngalé ndax bi bayam génné adina dongoyum yoron amna ñoon xébon nañ ko ci at yu néewam ba yobbu seeni doom way amna ñu ko bay wone seen doom doom yoy nak la daan andal fu mu dem samp daram fele bu dars dem jël sa darsu jotté mu dem jël dars del ci wat ci ay dongam di jàngalé ci non la continuer ba tari lo na alcorane ñu bari bi muy ñew nak ba exi fi ci kokki dekk ci kokki tok ko wona jox da fi don jaar rek di dem dugg bourse jollof bi pour top borom xam xam yi na xam xam dako ñoron waye bi mu dikke fi borom dekk bi gis ko ak alquran yu rafet di ak bo neex baat gi ñu ne ko nak yow dañ la soxla ci dekk bi ndax dekk bi li mo fi tum rank da ngay ñew ñu daggal le keur may la dara dekk daggal ko fi 30 mètres
mu dekké 30 mètres pour jakka ci ak daara ji mu sampa daara ji li tax ñu nan ko bay turu baye mo xamul ko ndi mo ma san genn ci mbedd mi xalé romb ko di dem te doxul dara mu bo mu ñew fo jëm ne damay fo yi mu ne ko yaangi jang mu dede mu na kay dugg ci biir kër gi dal di jël allo bind basi numéro ne ko accu commencer bu ko fi teye ba midi ne ko demal nga añi te ñewat bu demé ay bokam ne way fo ne kon mu ne baye makhtari la romb buntu kërëm mu jël ma duggal ci biir kër gi dalal ma dara ma jang ñu ne ko gaawal añ te daw kër baye jangi lool mo andi turu baye bi bobu daara ji ñewugo fi mais jang ko ñoron mu nekkon ko xamne juma ji bim koy tabax histoire bu reuy amna ci ndax dañ ko neen doxandem gum do fi tabax juma waye mu am fitu taxawu juma ji amon na ben wali bu fi ñewon ñu daan ko serigne sogu sar bobu metti na ñiko taxawu bari na diko xex ci sahir diko xex ci batin mais serigne sogu sar momu gor gui neena boma san dem fi muy fanan da nga def ay ginaari fanan te wali kamil la mu xey bis dik ne ko serigne makhtar ni lay contre xaarama jox la ñaan go xamne soko day ñaan insha allah taala da nga len gagner ci li ngay wut 100% dal bind ben ñaan jox ko buñ amun amuñu ndigalu wax ñaan gi wala am nañ ko ñaan gi def ne alhamdulillah halil fatih al karim ichhalana min lisi la khafa alaihim wa lahum yasunun wahum lasi ashar lahu lahum suhuriti kamaluhu wa tahu ala qulubihim durratu asma la sim wa jalalihi hasin al asrar kamalati safati wa salatu wa salam tamani la kamalan ala nabi al karim wa rasul asim wa sat arifin wa tabin lahum bi san ila yumidin dal di jël turu gor gi araf par araf araf mu dem def ko beuy tejo ko ñaan gi ne meme gi moy mini muy maxar fal mu ne meme gi moy mini elex sagatu anta halimu anta sadu mujakem khajin go moy khosli yada waqtu ila ruhu ya nimele tuktara ta tambe gi moy tati bi shirri fati lasmi bil fati khaj le karam lif go gi moy anta samihu man da hakum som bi shirri sirri silikal niwa harum ragi moy rabbun karimun jalla ya faradu fala taqdu amit fagi moy fa anta yamuti bil fati khaj lil akram lif go dogi de awu wa akhiru adda wa sama akhti muradi la hana wala khama lak lamaragi di lak salati alal muhtari madamati salati al ibrahim ko ñaan gi bes bote bo xey nako jang jeri jeuf kon moy jang ñaan gi suñu gisee moy jang ñaan gi ba yag bu joge fi dem ci waawon ne serigne babacar ci man de ma nga kokki fasiyene taxawul juma ñu dima xex serigne babacar ne ko demal togg sama juroom yi dal banke sama baram insha allah taala soro dina jog ci kaw be soro yu joge fi ci kaw amna ñu taxawat pour liggey fi juma pour weddi juma ji serigne makhtar tey kursam ne fek ma ngi dund bi soro benen du taxaw ci kokki budul bi bimu genné aduna la fi benen soro doga taxaw do bëgg laaj waxna jeureujeuf kon dañuy gis ne nitu yalla kon yagna sonné mbir taxaw ñu gis señ makhtar fall nekku na gor yalla go xamanteni kenn duko natable waye mënu ñoo jéxal waxtaan wi te duggu ci histoire bo xamanteni comme niñ ko waxé sank muy isra wal mi'raj gi nga xamanteni mo sabab bis bi ni tay bu lol bimu kay sos kon amon na ci ndigulu señ babacar si wa kay bimuy gamu ci mawlid gi ba señ babacar wax lol kokki joge fi bobu mo jafé dik fi jafé ndax sahar gi moy xey jaar fi dem lugu bu ngone mu jeugewat lugu ñew lelem pan ñetti fan mo ne nak bu tombé ak gamu gi ñew nit ñi bëgg joxa ji ndigal li té amuñu fuñu jaar kon dana metti ci ñom mu dem ñaan señ babacar mu simlel ko tiwon ak kokki ne ko ku fanan kokki melen tiwon nga fanan ku munta dem tiwon yam fi kokki ñu dem ba yag ñu ne ko maxtara nga lay contre ma ngay gamu ci kokki mu deggu ko dal le baye gamu gi dem ne señ babacar gamu gam ma mayon bana dama ñew tiwaw ne ñep waye bu gamu gi passé dang may tanal benen bis ma diko gamu ndax mënuma baye gam nama ko don sa baye señ babacar d'accord ci ak mom gamu gi ñew mu gamu ji ba sedd ba gañ bañ gamu bu suba gañ ñi bi mom mu tok ba ca gannaaw suba ba señ babacar fiix yor yor la and ak mbolo ma dem ci señ babacar ne ko ñi la andalon gamu ji ñewna nak pour nga jox ma ndigolu benen bis señ babacar ne ko makhtar duma sa señ sa magla tanal bis bo tanama fekk la ca mune ko kon tanana guddi gi sayyidina muhammad ra ñaan won deew je borom mune ko am nga ci digal mu commence gam nako filma juroom ñaar fukati tegal dok fe bayiko
taawam bu tedd ba Cheikh Tidiane Fall gam mën nako fan wéré at yu tégal ay wér dok fa bayiko dem tay ci tekk ci loxo khalifa bi di baye fall jëm ji nak jëm ji ci mom ci histoire am la doon dugg ci sax mu nekk jëm jo xamanteni man nañu wax ne magul ci doom Alhadji Makhtar Fall waye defé na ñu bari ci ay nopp rek dañuy japp ne mom mak ci ki ndax barké bi ka yalla defal jëm ji lo ñu mëna wax ci mom jëm ji lima la wax ci mom Seigne Mawdou Diougnou nako sank ñaar ko ko am ku jall nga jall ku jallu nga jall sa yaay nangu nga sa bay geureum la te ñaar yoy doon nako amna yaayam amna ngeureum mom amna ngeureum bayam tarbina tarbiyona bayam ba bayam geureum ko ñaanal ko bayam moko ne ko ko la dik ay loxo nga ñaanal ko loko ñaanal mu fajj man andana ma ak mom fune way lu ma sa am jox nako jam yalla daara yi ndan dem bu ni dem auto bi dañ koy charger ay yiri ay tiri ay biscuit ak bong bong bañu ag ci daara sotel ko daara yep wal beut ko wat khaliss lu mu ci yor da koy joxe joxe bop auto bi day pan gasoil bu ko def sewor bi nako señ bi gasoil li ci beurul mu ne ko bal nga ag ci essence yalla dina ñew bal ñu ag ci essence portable soné message mu ubbi nako yalla ñew na jaddal ci ki bi mu jadd mu ne ko solo plein kon ko ku amul ngeureumul ba wayjur amo ngeureum sa yaay amul ngeureum do kam te ku amul ngeureum lo jur do man am ngeureum yalla ki nak amna ngeureum yaayam amna ngeureumul bayam amna ngeureumul yalla ndax yalla neena sama ngeureum ci ngeureum ñaar wajur la koy tek mom nak musta bëgg dara foko ma sa fekk boko ne cheikhou mahlay wo falay baye ay dalam bu tibbon ap tib sax du ko xex day daw ba ci mom mu ne ko fal fal da ag suuf ne ko fal lo wax lam ko sante mu dem dox ko waxon na fi ne dajale won na fi njabal gu ñum ñu tok mané cheikh tidiane mo fi joggé né ñepp top ci mom cheikh la def dalu kër gi motax tukké yim daan tukki jaaxal nit ñi mais aw dalu du tok bayama ko ñun yaay dalu kër gi motax foko ma sa fekk mi ci tukki ba yalla dogal samedi la joggé voyage ñew dimanche lundi mu dem barsax kon daan ka ci tukki la faatu té lool yépp def ko won loolul def daw ngeureumul bayam bi bayam genné adina mu taxaw saytu li bayam bayiwon gamu gi jumaaji melul won ni mu taxaw ci ba mel ni morgo amu fi won mu taxaw morgo am fi ñi mbara basal jigen ñi par aljuma mu ne bes bu ñu aljuma jënu ñu basal metina taxaw ci mbar mi bañu mar ko mbar mi fanwer million ak ñett mo ci dem lepp amul kenn ko xamne xam nga fu mu jele xaliss bi dem nañ ba defene day and ak ñuy tabax ak ñuy soppi xaliss ak yu dem xalaat nañ ko ci waye yalla la andalon bobu te señiñam Cheikh Tidiane Fall mu ngi fi mu ne ko duma man duma sa doomi bay sa talube la lepp lo xamne soxla nga ko waxal sa neena ma sa bu may genn dem dekk Cheikh Tidiane ay loxo mu ñaanam suma genn lu may wuti bu de bu de fuk la wut na am témèr fekk na ko par droit ñu yonno ko montre bo jar juroom ñaar fukki jundi mune montre bi rusna ko tak di jox Cheikh Tidiane Fall loxo te nekkul ci loxom jël montre bi def ci walisam ñewagul ñu yonne wat ko benen montre bu jox 500,000 mune nak jaxle na ban la ko ci jox mané assalamu alaykum mune ko waw kay exina kay gaganté ma mané ko yo bo gagé nan la lay gaganté mune gaguma ci ay téré ci xalaat la gag mané ko lu xaw mune ma dañ ma yonne montre bu jox juroom ñaar fukki jundi amerique la joggé ma rus ko tak di jox Cheikh Tidiane loxo te nekkul ci loxom ma jël montre bi def ci sama walis ne bu may dem yott koko ñu yonne ma benen montre bu jar 500,000 ma jaxlé ban la ko jox mané ko bu juroom ñaar fukki jundi bi nga koy jox mom la mom parce que boko jox won bi du ñew takal bi lew na la dom bo démé nga jox ko bi mu ñew jox Cheikh Tidiane montre bobu Cheikh Tidiane tekki montre bam takon def ci armoire la mu ñew ci gamu gi fima ko joxal lo nuy ko mané ma yéde wéro montre mané ko dé mu ñu ñoko jox montre bam takon kon nga xamné ki def doon terbé ay bayam terbé ay magam terbé ay domam sax ñi sax terbi na leen kon ñun am nañ jaakar ci mom na tay ji fo mu dëtt jabar sax sonu fa defé na ne luñ amoon ci waxtu mu ngi waje jeex waye mënu ñoo waxta duñu wax ci mom ba légui mu nekkun jëm jo xamanteni kenn mënu ko natablé ci diiné ji waye li ñi waxaat ci mom rek moy kené baye Cheikh Omar Fall mi ban yeg yeg ngeen am ci mom bi nga xamanteni gamu gi amalat ngeen ko te gisoo len ko wetal na bas bi lol ban yeg yeg ngeen ci am ah manke nañu bari kep koy waxal yalla manke na la ci bas ndax taxawayam fi ci bas bi bu masan jog taxaw tante beppay jog tacc kon manke na fi
té lim fi daan wax kenn waxuko fi wax ju faaso jim fi daan wax amana kenn waxuko fi ndax kenn mënu ko woot ci wax ndax yalla ko may fasa dem joju fumu manké fune fum daan taxaw fune bu fa taxawul ku fa dem xamné manké na man and ak mom bërb yu bari waye jotaay bu ñu egg bu netal ñu ne baye cheikh ñew na lepp paré nañ ci pour jox baye cheikh lepp kon ki ñu li ñu xam ci mom ñimi wun ko saxa wax yalla xamna lool di ko ñaanal yalla fe mu teud ci bar sax yalla nañ noflaay de ñaanal njabot gi mu bayyi yalla na ci yalla tek loxo yalla bu non man ci ñom dara yalla nak su wuto mat ko sekk ndax amna ben xalé bo xamne fofu lay daanale nak yaayam da faatu bayam faatu tabaski jupsi ay moromam diko retane ko do dalo mun len man mi rek may dalo ñu ko foko jele sa nday deena sa bay deena mune yalla ray sama nday ray sama bay mom lay bind lettre mu xottu ñu ne ko yalla fu yalla ne mu ne xam ñu ne ko kon legi da nga dof yalla ngay bindante lettre mu ne waaw dal dem bind lettre wax ay doléasam bind adressam jël lettre bi def ci amlon dem poste taf ci timbre dugal bind ci ko yalla mako mom ki ramasser lettre di ramasser bek ci gis lettre bi ñu bind ci yalla mako mom wa lettre bu yalla mom fan la ko yob ban courrier la ko dugal xaram jox ko directeur dem yoll lettre bi jox ko directeur poste bi mu tepp ko jang lettre bi gis la xalé bi wax mu wacc di laté ba ci kër ga na xalé bu ñu wax di fi la dekk ñu ne wa mu ne anam ñu ko fi nekkon legi mu sétal len mako ñu sét ko ba gis ko japp yu loxam dik ne xalé baangi ni mu téy ci loxam ba genn genn lettre bi ne ko bind lettre bi mu ne ko man koko bind mu ne ko yalla lan motax ngay bind yalla lettre mu ne ko ah yalla baye fi ndey ñepp ak baye ñu pray sama ndey reson baye tabaski gang yu sa morom ak may retane duma xoti duma dalo duma ko bind lettre mu xoti mu ne ko ñew ñu dem ba kërëm mu ne ko sama kër ngi ni bu gannaaw suba na nga ñew jël ci sa xoti dem xotil ko walis bam fess ben yere bu complete bu ne and nak dalam yekeuti xaas tecc ne ko soxla bo amati ñewal kër yalla ngi mu fajj kon njabotu baye cheikhu yalla na fi yalla wootu tegal len bopam loxo yalla buñ jax yalla buñ jaxle yalla buñ tit yalla buñ raf yalla bu len setané man dara sen bi nak ñu koy ñaan ñaanal yalla yalla nako yalla deppel ak jamono fep fu sen egg ci kaw yalla na fa sen bi tim ci barki yonenti bi ndax fi ngeen ñew tay bis bi ngeen ñew ak kër gi ngeen ñew ak sal bi ñu tok ak ki fi daan tok di ñaan nu ngi jël suñu ñaan aj ko ci ñaanam ta am nañ ci yaakar inshallah yalla yëkëti len ba ngeen xamne yëkëti ku ngeen buñ fi dajé dewen yeen nuy waxal suñu bop ne yëkëti ku nañ inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi way señ mawda duñ jéxal kaddu gi tay duñ wax évaluation yi nga xamantene yang koy amal bis bi radio cheikh omar fall génné aduna ak légui ñu gis né yaangi taxawal di jëm ci ay jéga yo xamantene yu am solo la ci walu bërepp bi nga xamantene moy rawdo bi yaang ci jëm yeen ciol nga ci jankontel ak yeen lan moy projet bi Alhamdulillah rabbil alamin jerejeuf ci laaj bu am solo bobu nga laaj man nak dama jaay sama njurel man jënd ko talibé topanti serigne bi ma gis serigne bi lepp luma ma son am joxna ko bayam bim noplo mané momit mané lepp luma ma fassé nako ko defal mata ma tambali barab bi bima ko tambali nak dama jëfëndiko ndigal kilifa yi kër gi li architecte la wo ni len wax leema fi ngeen bëgg mu tambalé ak fi ngeen bëgg mu yam ñu wax mako mam cheikh mbay di sëtt ci mam cheikh ahmed kabir bu tiamine moy yënd ku ñu wax cheikh omar tiam turndo serigne bi la ni ma neel serigne mawdo liggey bobu nako tambalé khalisum mbay na khalisum mbay da barkel mbay momo salum lañ ko bayé ku ñu wax basirou sambu moko bay bimu ko bayé ba nopi jaay ko jox mako mo yobbu ko serigne cheikh lo job mi commerçant mu def ci jëf ju rafet bu sedd sama xol mom cheikh diop ndax kenn lo ci serigne bi mun ma teel sa xaaliss liggey bi ñokay bokk liggey bi yeb buñ ko xayma 9 millions la 3 tonnes lama ñëk yonne lama baylu won la jëndé souf fay ci moul kat yi ba tambali nañ ko ba légui mu raser sama projet nak ak sama yitté moy défar ko bam depp ak martabam ak maqamam ak wilayam ndax ku mësa bëgg lu bax la
ci non rek dañuy wax rek séré li nga xamanteni lén la rek ba avant mo faddu rek tabax na fi résidence bo xamanteni wajurum wu jigen la ko tuddé won kon dañuy dëgg li nga xamanteni dañ koy wax taxaway bi mu amon ci kër ñu xamné lepp lo xamanteni lu dënd lu deppok jamono yi jërat daan nako def ci biir kër gi waaw résidence bobu na dama dafa amon yéene yobbu yaayam mak fur yaalla dogal yaayam faatu muni nak da koy sagalé suturalé ko keur gu muccu ayib tuddé ko résidence soxna mam farsal yalla dimbal nako yit ba défar nako ba muccu ayib ba def ci tableau ba ba jamil ndjay mi mo fi ñëkk indi ab daïra ñu défar ko ziar ci buntu kër gi fi ci buntu résidence mom jamil ndjay mi di taw ci sëriñ bi ñu wax ni légui indi fi mbolo mu bari sëriñ bi dalo kër gi kon yittem yépp moy lu bax li ci dess moy woné yi nit ñi suturlo nga xamni yalla mo bindé dooma adama ci insaniya insaniya gi nek ci nit moy tax nit di soxla bopam ta ku soxla bop wara dug ci wan ak suturlu yalla bolon ko nak genn kilifa go xamni moy finance yoya te yoy yep ko nekhon def ko ci bopam lolam dama fi ci jumaaji fi lay tambalé dama ko sey magan bay dama jumaaji grand jakay grand ville dama préfecture dama gendarmerie dama chamine dama saloum dama walo keur bay dam job chamine keur go dem yalla dimbali na financer na ban defal la wana wow kon ki dana ma wax ñaari baata am jaamu yalla ak top yalla munu boy jaamu yalla dang koy jaamu ci jaamam yi boy top yalla dang koy top ci ndigalam yi tebeski buran jot fekkana ba tay and bis bo xani wa cese ñoko jox 30 millions 20 millions lañ ko avance mak mom ko ñoo and jiri xaaliss bi fiñu tok loko sédélé ba mu jeex fiñu tok mam ak tableau won soko waxe li nak muni damay joxe luma yalla jom ma joxe ko luma soxla lacc yalla jeri jeuf kon da ngay continuer ci walu rawdu legi rawdu bi nak mom mang ci sakku seen ñaan yi ñep inshallah neena koro bañ koy tek pause premier pep ciorna cheikh ahmed tiam ba mbambi lor mang koy gërem bu baax mo déplacer wu ñew ak yeneen ci lifa diina ñu tek pause premier pep bi fi ci juma ji dama ne ko won liggey bi na gëna gaaw xef xipi yalla man lu ko raw na gëna yomb seug tibu suuf té yalla dimbali na ma yit inshallah maçon yi ñi ngi ci ndimbal nak ci yalla la koy sakku ndax yalla mo yor ndimbal waan lu ci waye daf ñu defal lako ci waan ndimbal mom ci yalla kep la koy sakku mom ci nonu rek da ngay joxe waale numéro bi lo xamanteni inshallah rabbi kep ko xamanteni bokk talibé rek bëgg ci barké ndax baye cheikh omar mom def na né nekkon na nit ko xamanteni nitu yalla la te nitu yalla mom boko defé yalla nga defal da ngay joxe waale numéro bo xamanteni kep ko xamanteni am ci sa dërëm wala sa ñaar dërëm bëgg la koy jappalé ci li nga xamanteni moy rawat waaw numéro bobu day moy numéro bi nga xamni lepp lu ci way def rek ñu defal lako ci te lepp lu ci way def yalla bu mu ci ëppalé inshallah amin ndax ligéyal nitu yalla waro xaar kenn dula ci ëppalé te alquran lim wax rek moy deug wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa khayrul raziqin kep ko xamni jël nga sa alal wala sa dërëm dépassé ngir yalla yalla dina ful lool ba mbeure ma dépa mu delowat lako kon numéro bobu moy 77 543 32 80 moy numéro bi nga xamni lepp lu ci way def ci wé wala arrangement inshallah taala dañ lako defal fi ci ligéy yu baye cheikh omar fall bi nga xamni lum am joxnako julidi lum am joxnako new doole lum am joxnako yalla te yalla amul lu jamam yi kon nak mbir yaangi nonu ki dal moy serigne cheikh omar fall bu kokki bu baye mu mam makhtar fall yitem soxlam bëgg bëggam yépp mo doon sagal kër gi yëkëti kër gi wante nak yalla sagal nako yalla yëkëti nako yalla doolal nako ndax ñi ko gëna sopp de kuñu kokki ñi ko gëna bëgg de kuñ ci kër gi te lu ma sam ci kër gi lu ko indi ñi koy tuddu ak diko safo ak diko yëkëti ak diko tudde ay bis kenn diko ci kokki kenn diko ci kër gi dama ndar seen kuñu Aliou Diallo tudde nako bis mak seen mbay mi ñofa andon ciorna cheikh ahmed tiam ba tudde nako hadratu juma ma fa andon ak fukki auto ak ben jamil mi tudde nako hadaru mak ci kër masar ma and ak délégation yu reuy saloum le 15 mai bi mom lañ ko dara jalé sidi fall ni ñaan ko sidi ndjay mi tok bisim bi ñew bisim mam samar kër mbay bi mam cheikh bu suñu sam diko téwé néna señ bi likoy dara jalé kon ki bu ko ki xamul gëdam ta ko ci xam nañ ko wat bu kër gi xamul gëdam ñaanen xam nañ ko bu kër gi yëkëti wul ñeneen yëkëti nañ ko bu kër gi delu wul ñukkal ñeneen ñang koy delo ñukkal té lool mo safé
comme sallallahu alaihi wasallam nak la wa makka delu wunjo ko bo wa medine récupéré ko ku donu yonenti bi donu lam donon kon nak ni ngi gëreem ñi fi tew ñep di gëreem borom samba sadio ki lu ma sa bay su mbay ma agge dana lum tut tut dana def ci saku inte serigne bi ñaan ko mbay ñang mi ngi ñi dag yitam yep ñew di ñu wétali lu ma sa xew ci kër gi dana dag yit ba ci journal ba cheikh bi le 9 ba may lem kilifa ko dama ko bay wan bi gëna jotal mi ngi ni tok ak suñu bay budda sall bu budi kamilam bi dembu la ag bi may wo bob ma ngi dakaru fanan mambi lor wara tuddu dom jëm ñaaju mak bambe bi ñu and mu ma sa kamil mambi ag na ba xat manako mi ngi ni tok jeere jeuf seigne modou waye duñu wax nak te duñu wax sa xaritu bop sa bok bop seigne makhtar sek kërok bi nga xamanteni yeugal nga ko bis bi mo ci taxway bi mo sekk ñu jang fi ay kamil kok lan nga ñuy wax waaw seigne makhtar sekk mouri seigne makhtar borom bax la ko tudde seigne makhtar yalla mo boole mom fi ci dara ji boole bu yema nak ma ngi nek ci nek baye jibal kayre gisuma seigne makhtar gisuma mais baat bi lay deg mu wax ma dekk mu wax ba pare man baye jibal ki di wax de xamuko nit ku bax la te batam rek la deg ma genn ñu nuyo doomu seigne ousmane sek la bu mbour bu cianaba ci la fassante ak mom kolere ba fi ma wax yow bisu bayam bi kenn duma ci jitu ci mbour cianaba kadiorit ñoy and mu nek nit ko xamni bo nek ak mom mbollem luy daraja dana simbi basam jox la ko yow ba bo gatte xel da ngay def ya fi ne wo fi neena ko yow ku yakamtu bu mu dajje yow ci aw yoon jamba sa tem rek dana def waxtu tay jamba sante bu yag amna lu ci yoonte bi jangale yitte himma amna lu ci yoonte bi jangale seigne matar sek jimu ju am yitte ngi non damay dem ci matar nar lima xawale rek niko kamil mu nu ma bol na la seigne matar sek bu la ci ci man bo gi seigne matar rek agna koko seigne matar mu ngoy sante joxo geureum diko ñaanal yalla lepp lu ma amari ndak sek am yalla bu ci neppale waaw mo ngi jor bay ousmane gep seigne modou da moy sa cadeau tag xana sante yalla gërem jam yalla yi nga xamni ñomay wétali xamni so batay ñi fi dem wétali te doma adama bu ñaké ndé ñak bayam ci adiyé su régul bu gisul ko wétali rek man na wét wante jëm yi ñomay wétali ba wétuma ginaa bo wétlu ko yalla ba nopi di sante nak bu baax njabotu bay cheikh omar fall yépp di jita cant gi nak soxna mariam fall nga xamni moy tawam bu jigen ba serigne abdoulaye fall mi ciatam ak sonu defatu job ma ca tiawan nga xam dara ci cheikh seydou hadj mal serigne bi donko denc ak mbollem doomu ruham yi na bay cheikh amulon domi dere rek amulon domi dere rek domi dere ñoo gën tur ci ay domam ñi mu doomo won jëm ji tok mamam mo ñew fi fekk bay cheikh mu khutba ci jumaaji ba nopi mënoko denk na la sama jibot aduna ak alakhirah ñu wa sakal lañ ñi ngi gëreem it di nuyu suñu tante ja sa jama sonu roqay fall mo jur ablay ak ñom fajje ñom ak ñom noxey ñi ngi koy nuyu bax diko ziyara diko ndokkel ci bis bi kon tanki kaddu yi ñi tejje dal kaddu cyant ak ngeureum sante gi nak man la mashkir na la mashkirullah ko santul nit ñi bo sante yalla yalla gisuko di sante bay mbay binte mi nga xamni serigne bi mo ne won foy dem na nga and ak mom mbollem tourna yimay def ki lay andal ba ci dembu fi nekkon ci dem ñaajo joxe na fa xam xam bo xamni kenn bëggul won mu nopi mag ñuy bax ñoo lama yalla jox bay xadam job mi sunu mam la keun gunte la juggé di mbokk ci serigne bi di mbokk ci mam fatal lo xew ci kër gi dana dag yitam yep ñew tew wa keun gunte la ñi ngi koy nuyu bax diko ziyara lol dal mo don tagu ak di len ñaanal ak di len sante ak di gërem ñep di jéggulu ci kaddu yi bu fekkene ñunte amna ci xër rek tax wante lepp lu ci juk ci yalla la lepp lu ci deung insani ya doomu adama manam mi matal doomu adama assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidi jamono ji tv ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax mu nek emission bo xamanteni ñu ko do amul fi ci keur alhaji cheikh omar fall di jeno tawam bi di seigne mawda fall ak jeuwriñam ji ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di leen jox dig deje insha allah rabbi di ñaan yalla seigne borom bi subhanahu wa ta'ala lepp lo xamanteni wax neen ko fi yalla don jeriñ waye lepp lo xamanteni tamit njumte leen ko delo ci borom bi subhanahu wa ta'ala numero bi mu leen joxon mo nek numero bobu non nga xamanteni moy numero kep ko xamanteni bëgg nga ko barkelo nekku ndimbal sax waye bëgg ko barkelo
ndax suñ ci défé day dem waye suñ ci déful tamit day dem dég ngeen légui li nga xamanteni waxnako fi nit ñu bax ñoo ñom Cheikh Lo Diop ñu ngi leen di woowat ci rawdu bobu nga xamanteni gor yalla leen koy tabaxal moy Alhadji Cheikh Omar Fall ñu ngi koy ñaanal suñ borom bi subhanahu wa ta'ala fim yeggal borom maqama yi mu yeggal ko fa dara jam insha Allah rabbi ma siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.